Salam, salam, j'espère que les maudits. Ceux qui disent que Sonko ou rien, vous n'avez rien compris. Sonko n'a pas besoin de ñu jël affaire bi focaliser wu ci boppam moom projet la woote projet te ku ko yàgg dégg danaan la projet bi di ko wax fépp projet de société la loo xam ne day suqali Sénégal c'est un programme léegi nag bu fekkee ni daa am ñu découragé yow gëmoo projet bi te aussi Ousmane Sonko soxlawul loolu fi mu nekk ñëpp xam nañ ni du palaasam lenn rek moo fa mën a jëlee mooy ngeen rester focus ci candidature Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni daa bokk ci projet